مدد من لا يخفى عليه شيء جدلي بالأغلال نفيت كل من خلاني لما يسوءه دواما سابرا يا الله يا رحمن يا بصير غافر يا رحيم يا نصير نجيت من بيتعلق من السياتين فسكر اسمان وجعت سوريا الى الرحمن المالك الرحيم ذي الاسمان. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. da ngay bind lii nga bind ko 33 fois lii nga bind 33 fois mun nga commencé ci aaya ba ci aaya bi bopp aaya bi muy suratu Ibrahima allahu ladi saxara lakum samawaati nangam sangam ba ci wa saxara lakum samsa wal qamara laa'ibayni wa saxara lakum layla wan nahaar wa aataykum min kulli ma sa'altumuhu léegi xas sa xeer gi danga koy réel nii yaa xam li ngay wut li nga bëgg lu mu mën a doon moo xam donte jëmmi doomu aadama donte xaalis booy yóotu la donte ab commerçant nga di am bénéfice booy yóotu da nga calculer xaalis ko na mu toll nga dugal ko fii damay dégg de dépensé nga 10 millions ci magasin bi nga xayma bénéfice bi 25 millions la war a nekk dugalal fii 25 millions Ndeye Astou Ndiaye nga bëgg dugalal fii Ndeye Astou Ndiaye lépp loo bëgg rek dugal ko fii ci Asta Khair gi nga bind ko 33 fois def ko saafu di ko tàngal di ko sangoo si kër aaya bi 33 si kër yaa mustaqiru 900 jàng ñaan 11 fois bu la neexee soo defee 100 nga jàng ñaan gi benn yoon defaat 100 jàng ñaan gi benn yoon defaat 100 jàng ñaan gi benn yoon mais bii benn yoon nga koy jàng 33 fois bu la neexee nga commencé ci bopp aaya bi suratu Ibrahima allahu ladi saxara samaawaati wal arda wa anzala mina samaa'i maa'an fa axraja bihi mina samaraati rizqan lakum yooyu yëpp bu la neexee nga commencé Asta Khair gi dugal fi lépp loo ko nga bind ko 33 fois di ko sango di ko tàngal nag boo sango da nga koy tàngal jàng aaya bi 33 si kër yaa mustaqiru 900 boo defee 100 jàng ñaan def 100 jàng ñaan def 100 jàng ñaan yor ma kay kon ñaan bi kon tey li ma bind leer na doo yow saas kon ñaan bi 9 lay doon wala ñaan bi 9 nga koy jox waaw waaw da ngaa bind fii 11 waaw bu la neexee nga def 10 sax yaa xam bu la neexee nga wirdu yaa mustaqiru ba mu mët nga jàng bu la neexee ngay def 100 jàng ñaan gi benn yoon 100 jàng ñaan gi yow d'accord bon ok ñu yàq sër bi donte du ko yëppal li nga bëgg ngay fexe dugal ko ci Asta Khair gii lépp loo bëgg rek dugal ko fii Penda Jaaj dugalal fii xaalis booy yóbbu dugalal fii mun nga dugal yu bari foofu lu la neex dugal ko fii yu bari mun nga dajale benn mbir jumla mu doon jumla nga takk mu dugal ko fii Asta Khair gi wa aataykum min kulli maa sa'altumuuh leeralaat ko waaw leeralaat ko aaya bu doy waar la allahu ladi xalaqa samaawaati wal arda wa anzala mina samaa'i maa'an fa axraja bihi mina samaraati rizqan lakum wa saxara lakum layla wan nahaar saxara lakum samsa wal qamara daa'ibeyni soo commencé allahu ladi xalaqa samaawaati ba ci daa'ibeyni gi doo koy jàng 129 doo ñàkk dépense waaw allahu ladi xalaqa samaawaati wal arda wa anzala mina samaa'i maa'an ba ci daa'ibeyni foofu ngay taxaw doo koy jàng 129 doo ñàkk dépense yaakaar naa ko
yaakaar naa ko ñoom naa ko te ñàkk def yàlla nee na lépp loo leen ko mos a laaj rek defal naa leen wa aatee kulli maa sa'altum sa xeet dugalal fii li nga bëgg ñi liggéey yàgg na booy soog a commencé di gëstu yàgg na may gëstu noonu ba yoroon benn yoon alam nasara di ko liggéey booy liggéey nag da ngay ma tàmbale guddi dimanche liggéey dimanche di guddi gi tëdd altine ma liggéey ku tëdd talaata ma añ ba pare naan ataay rek demantu di nelaw am ku ma tiim ci nelaw yi am ku ma tiim di xolli sama bëti waaw booy boobu am dal sam boobu parce que sax sa suñ ndax jaxare yuusu buntu alam nasara boobu mun naa tiim aaya du ma ci am benn yëg-yëg mun naa tiim ay aaya du ma ci gis dara mais bu ma ko liggéeyee ba tëdd ne damay sies am ku ma tiim boo gisee wey yi ni mu toll mi ngi xolli sama bët yi man maa ngi xataraayu nag mi ngi xolli sama bët yi mel ni kuy xolli góor lu mu ci jubloo ah da la doon bëggal laa commencé gis bon ok dégguma wax ji boobu laa commencé gis nag maa ngi soog a dégg doon nettoyé ba ma ci gëj doon def opération boo gisee wey nu mu toll day xolli may xataraayu pour mu bàyyi bët yi muy xolli benn affaire bu weex bu lal ci kaw bët yi mu koy dindi billaahi wallaahi daal rawal bëccëg bu mu paree dama jóg toog ñàkk tooy xas bu faisait ay 15 heures boo fa jógee laa commencé wax kay da doon def mu reet la opération la loolu def ko daf fii loolu gis rek loolu maanaam bu ñu nekk rek dañ koo dimbali Diallo nee na nga jaaraat gis ci rek dañ koo dimbali jaaraate benn rek boo ko gis rek dañ koo dimbali mun paka sat na an ka xitaata yow ma waaw yow ma xadit waaw xadit xam nga nag léegi boo jëlee kasaalika nuuri Ibrahima mala kooti sama wax déedéet da nga naan fata sax naa an ka xitaat fa basaro ka yow ma xadit nga teg ci nag kasaalika nuuri Ibrahima mala kooti sama waat wala li si xaar la ay li si xaar la waaye ana gaa yi fomp tableau yi basaro ka yow ma xadit kasaalika nuuri Ibrahima mala kooti sama waat laay li si xaar la sëriñ bi si xaar bu lay rëy loolu ñu dem gaaw ba ala géej day ala imaam bi waaye si julli rek après buñ paree julli alam na sara boobu waaw mais bi demagul mais affaire bi demagul mais waa do géej waaw mais mboolu après mbooloo lay ku xam ni dañ jàpp ku xam ni dañ jàpp xam nga ni mu jàpp foofu wax ci charte radiette moo nekk noonu foofu wax ci charte boo ci tegee lat yi mu jox la 1701 foofu moom ci charte damay àggale lii yéen na ko lu am solo man jàngale sax mais def waxtaan loolu la non fi yor na ko gaa yi non bu leer Souleymane root jël nga yëpp seen Cheikh Dia waaw yónnee ma baax leerul damay wax bi leer na mu may def beneen image rek nga bàyyi wax bi daw
non ci bi leer image wala son son bi leer na ah son bi leer na son bi leer wax tax amul problème kooku mun naa ko jël sax photo seen chef rek teg defal ko wala même boo ko photo kii baax na et puis am naa benn logiciel boo xam day dindi bruit de fond na ko dindi ba nga xam ne loolu yu suus noonu da koy dindi baax na dem ana photo ana image la mooy son fond lii lu ko gën a leer daa leer na kay mu wax yow tu te moques de moi yow c'est très bien ah lii passé na leer allo am xool mën nga ma ko envoyé bluetooth xool ah ah Sander am na ah waaw si am naa ko am naa ko xaaral mais est-ce que ko utiliser Sander gëj naa ko utiliser mi ngi nii dama koy fàtte sax ne am naa ko dama koy fàtte de am la voilà ma ngoog envoyé ayo xawma la salade pause ban pare pare nga àggal ñaari si bi kaaraange bi léegi nag benn système la léegi nag benn système la waaw su ma amee saafara kaaraange ma ci sangoo mu des dama benn siwo bu am ni ma kaaraange spécial ma sangoo mu des ma def yëpp ngay dajal bu dee wërsëg ma benn siwo bu am ma sangoo mu des ma def foofu la non naa wuti sama ñaari 20 litres laay wuti ah voilà cocktail molotov lay doon système boobu laay naa wuti ñaari 20 litres laay wuti ñaari xandi suyo chocolat yooyu suyo chocolat yi wala suyo mayonnaise yooyu waaw yooyu même am naa ko dem ci wàllu faj feebar da ngay dagg xaatim bi premièrement wala nga bind faatiya mais da ngay jiital faatiya yaa ngi jógee siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daalliin nga bind yaa shafi ihdina siraatal mustaqiim nga bind yaa shafi iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin nga bind yaa shafi maliki yawmi diin nga bind yaa shafi rahmaani rahiim nga bind yaa shafi alhamdulillahi rabbil aalamiin nga bind yaa shafi bu la neexee nga bind ko 7 fois bu la neexee nga bind ko benn yoon nga teg ne soo paree nga bind wa yashfi sudur qawmi mu'minin nga bind yaa shafi fa izaa maridtu fa huwa yashfini nga bind yaa shafi wa nunazzilu mina al-qur'ani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin nga bind yaa shafi boo paree nga bind yaa baru yaa latif yaa mu'aafi yaa man lahu amrul wara yaa shafi nga bind ko 21 fois nga bind xaatim bi 16 fois nga bind ci lii fal yawma nunjiikum bi badanika nous allons épargner ton corps. Dina say bi badanika moom nga koy wëraale wëral ada mooy wër xaatim mooy wër xaatim sama sëy salon épargne ton corps ci lépp lu mu mën a doon ci jàng tey la ñuy wattu sa yaram tey lañ koy wattu mooy épargne mooy firi waaw mooy épargne waaw waaw tey lañ lay wattu tey mooy wër xaatim bi war si war nga def ko saafara la boo amee di sam-sam def ko ci boo amee ndoxu teen yi na nekk ndox mu laab daal
jarul ngay uti ay ci machin noonu def ko noonu liquide ngay sangu di naan moo xam da ngaa wér moo xam wéragoo bi te képp kuy kóor laal lii di nga yëg loo mës ci barki alxuraan yi man maa la ko wax bés boo ñamee lii di nga yëg loo mës tey te li lay war ne liggéey bi mi ngi dox dañ lay jox xaalis da ngay am xaalis boole ci waaw da ngay am xaalis lay war ne bagage baa ngi dox da ngay am xaalis dimanche ngay tàmbali sang ko ñaata fan dimanche ngay tàmbali nduur am na cangat yoo xam ne kenn ko soro xam nga lu coq waaw li nga gën a bëgg da nga koy ñiimantu nes ba dëgg la cangat yi ñuy ñiimantu la yow yaa ngi dajale dajaleel say cangat dajaleel say siwo waaw dee leen ci maye nag comme dama ji dajaleel say siwo rek bu ngeen bindetee maye waaye nga koy commencé jëfandikoo nag dimanche lii mooy 100 moins 30 70 moo des moins 25 10 45 moo des 45 moins 20 25 25 moins des moins 15 10 10 waaw soo sangoo dimanche nga jàng Faatiha 30 waaw nga jàng Faatiha 30 nga jàng nga jàng yaa baru yaa latif yaa mu'aafi yaa man lahu amrul wara yaa shaafi 21 21 fois dimanche nga sangu lundi nga jàng Faatiha boo sangoo ba pare nga jàng Faatiha 25 yaa baru yaa latif yaa mu'aafi yaa man lahu amrul wara yaa shaafi 21 30 25 20 15 10 moo des mu mët semaine bi mët soo defee 30 def 25 def 20 def 15 def 10 amoo 10 amoo 100 Faatiha ah ok nii nga koy liggéeyee boo jàngee lim jàng yaa baru yaa latif yaa mu'aafi yaa man lahu amrul wara yaa shaafi lahu bind ci lahu ah yaa man lahu waaw yaa man lahu nga dëgg de fii nga dëgg jaajëf waay ay kii ñu concentré wu noonu la jëriñ lañ bëgg élément la de la ngeen koy gis noonu non ma kay fi ne tableau laa ko bëgg a yóot bu mu lànk rek man da xaw nu may def dama ko war a wér dal sax pour mën na nga dem tableau sëy leen fii sëy soo defee ci 30 jàng soo defee 30 Faatiha jàng yaa baru yàlla yaa mu'aafi yaa man lahu amrul wara yaa shaafi ñu ci mat bu shifa boo defee 25 Faatiha sangu nga ba pare nga defaat 20 Faatiha nga defaat 10 Faatiha nga defaat li nga koy jàpp li lay wan ne que yow yaa ngi wér dañ lay jox xaalis yow barki alxuraan yi jàngkatu Faatiha yëpp xam nañ li may wax budul dara soo xëyee dimanche nga jàng Faatiha lundi 25 dégg nga mardi 20 nii nga koy topp ne tànqal ma dégg nga da ngay am xaalis sëñ Touré la wax lundi xam nga jullee suba waay dégg nga ma 30 tisbaar 25 20 15 juróomi waxtu yi commencé matut sooy def nii da ngay am xaalis soo xëyee lundi dimanche nga jàng Faatiha 30 tis boo jullee suba boo jullee tisbaar jàng Faatiha 25 ana kaas bi romb na ma jullee takkusaan jàng Faatiha 25 déedéet naa Pesegu. gis nga daal Faatiha 15 nga jàng Faatiha 10 dina mu sedd nga teeku ni ba samedi ñëwaat da ngay am xaalis léegi nag boo ko dugalee fii li lay wan ne que day dox da ngay am xaalis lii nee naa la lim bii moo jàpp foofu fi ishaatin radia 1560 am na fii 1575 lii nii ñaata fidda la 9 fidda la 1575 xaatim bi kese sax da ngay am xaalis bi wér bii boo koy liggéey da ngay am xaalis bi wér
day bokk ci yi ngay denc suruk waaw dégg naa waa ji naan kii waykat bi Souleymane Faye mu ne la longévité appartient xaw ma lan de ce que tu fais du matin jusqu'au soir Souleymane Faye souvent damay déglu ay waxam may moom mais ay waxam yi muy wax ni damay non gis moom muy wax rek philosophe la de. déglu ko même sa noonu sax déglu naka moom mi ngi dem. ki nga gën a bañ muy wax dee ko déglu da ngay déglu tranquillement surtout yow da nga nekk gëstukat bu nekkee gëstukat nga bëgg xam-xam da ngay déglu waaw bañal ñu naan la diw xamul dara ki la daan xamul dara moom moo xamul dara toujours nit dafa égoïste doomu aadama moo égoïste day gis nit muy évoluer du ko neex mais ku mu toogal di xam sa waay dafa xamul dara alors que da nga tu passes à côté boobu toppee tey xam-xam nekkatuñu si man maa mën lii wala man maa mën ñu nekk si ma xam nga wax la nga xam jox ma partage la ñu nekk da ngay toll fii Ndour li muy jël nii dem na voilà mu ngoog. kii lu muy wax nii fii nii léegi nii dem na sëy lu mu wax nii léegi nii dem na ci jamono boobu lañ toll bu jàppee na yow rek yaa am xam-xam nga def nii nga banku xamoo dara man nee naa seen kay yi ma si jot naa ko sàcc ah sàccal kay. fekk naa leen ko ma jekku sa kay naa ko sàcc waaw li ngeen di wut loolu laay wut ah waaw gars yi de seen li kay ngeen yi di wut loolu laay wax nga dëgg de. moo tax bu ne diw xamul dara diw non non bu déglu ko wala diw xamul dara soit ouvert ñi nga xam ne mënuñu wax saa yoo xam ne doo am boo ne copet dëgg la laay ouvert parce que dee jëf tout li à day fait. bokk ci bagage yi ngay denc di ko jëfandikoo wala soo ko laalee laaw balaa def ñetti fan da lay jox ko day gis ñu lay jox ko ak sa te jaarate benn rek bismillah. ah yow dafa am lu ci nekk rek. wala léegi nga photo ko nga photo ñaari photo yi nga envoyé waaw envoyé ma sama WhatsApp waaw ma ne boo bindee da ngay bind Fatia mais da nga koy à l'inverse waaw xëy na nga siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wa lad-daalliin moom ngay bind yaa saa ihdina siraatal mustaqiim nga bind yaa saa iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin nga bind yaa saa maaliki yawmi diin nga bind yaa saa rahmaani rahiim nga bind yaa saa waaw ku ma woo alhamdulillahi rabbil aalamiin tey ma am nga bind yaa xaalis. saa soo paree nga jël ñetti aaya shifa yi ñetti rek ba yàlla suñu amu nga bind yaa saa ba izaa maritu fa huwa yashfiini nga bind yaa saa wa nunazzilu mina al-qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'miniin nga bind yaa saa boo paree nag nga bind bayit bi nekk ci matlabu shifa yi muy yaa baru bayitu sëy bi sëy yaa baru yaa latif yaa mu'aafi yaa man lahu amrul waraa yaa shaafi nga bind ko 21 fois nga bind xaatim 16 fois lii mooy wër xaatim wal yow ma nun jiiku bi badani mun ngay bind fii bind fii bind fii bind nga def ko xam ci naan sangu léegi nag boo sangoo ba pare yaa ngi wér bu def ko Faatiha 30 Faatiha yaa ngi sangu dimanche nga wér bu 30 Faatiha nga jàng yaa baru yaa latif yaa mu'aafi yaa man lahu amrul waraa yaa shaafi nga jàng Faatiha 25 nga sikkar yaa baru yaa latif yaa mu'aafi yaa man lahu amrul waraa yaa shaafi 21 fois doon nga koy jàppee doon koy jàppee bu mëtee nga tàmbale waat sa cant di defaat na nga doon def di defaat na nga doon def di defaat na nga doon def ko jëfandikoo yaa nit yàlla def ba fi moo ko de woo jëfandikoo yaa nit yàlla barke yàlla may ñu taw yàlla sàmm ñu yàlla sàmm ñu nguru demo sa ñu ne borom kër yi waaw
ngay def istixfaar ñetti yoon ngay def istixfaar ñetti yoon nga def salaatul faatihi fukki yoon nga jàng suuratul kawsara 11 fois fekk yaa ngi teg fi xorom sa loxo yi nii xorom ngay def nii sa loxo xorom bu yem rek sa ñaari loxo nga def istixfaar ñetti yoon salaatu ala nabi ñetti yoon salaatul faatihi wala boo mun rek nga jàng suuratul kawsara fukki yoon ak benn ñu of ko si yaa xam da nga koy def si ndox waa kër gi di ko sango yaa xam da nga koy teg benn rukk ci kër gi wallahi lazim lu neex ngeen di lekk xuloo du fa am xeexoo du fa am seytaane du fa dugg ku fa nar a def musiba yàlla wàcc sa bopp ba nga fàtte waa kër gi xorom mën ko def teg ko noonu rek lal ko ci morso rek teg noonu rek na nekk rukku saal bi nga teg ko ci rukku ba nële wala nga def ko ci ndox bi sangu mais yow ça dépend toi jëlal defal choix bu la neex lu neex ngeen di lekk jàmm ngeen di lekk kenn du fa yàq kii du fa xuloo xorom ngay jël def faat ñetti yoon salaatul faatihi fukki yoon jàng suuratul kawsar fukki yoon ak benn ëpp ko say loxo teg ko benn bërëb wala nga def ci ndox mi saw dégg jàmm am na yàlla dafa jaay bàcc jërëjëf ana Ndour waaw nii nga koy bindee